أكرم بربك أثابي ليلا لقربي مع البلاء. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziara di jiital ci ziar bi ak nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké di ñaan suñ borom yàggal ko lool te wéral ko waaye noonu lañ koy ñaanalee tamit Serigne Amdi Khady Fall mi nga xam ne tey moo toog ci boppu njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall borom ku yokkul yaa wàññi borom yàlla amul kumpa ñu ngi koy nuyu baax te di ko ziar di ko ñaanal baax suñ borom. yàggal ko lool te wéral ko ak mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp mbokk yi ñu ngi ci weeru koor wi tey di ñaar fukki fan ak ñeent dëppook 1447 ci gàddaay gi dëppook le 14 mars 2026 liggéey bi nga xam ne njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ñu ngi koy taxaw ci weeru koor gi mboolem buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp la ko dalee ca ki nga xam ne mooy ki njëkk a wutu maam Cheikh Ibrahima Fall ba ki nga xamante ne tey jii moo fi toog tey di Cheikh Amdi Khady Fall njaboot gi ñu ngi koy taxawu muy ndigal loo xam ne waxtu wu jot dañ ci dellu siwaat muy ndigal loo xam ne Serigne Touba moo ko joxoon seen maam ju baax ji di maam Cheikh Ibrahima Fall muy gan goog nga xam ne moom la ko doon séntuloo waaye di ko teral waaye di ko gàttandu muy weeru koor maam Cheikh Ibrahima Fall noonu la taxawee woon ngir togg ay ndogo yóbbul ko Cheikh Mamadou Bamba Khadim Rasoul ci taarix muy fukki bool ak ñaar yi ñu wax ak super bi. foo dugg tey ci mboolem buntu kër yi loolu la ñuy taxawu tey di barkeeluwaat ci taarix ndogu yooyu nga xam ne seen maam ja daan na ko def loolu nag moo ñu andi tey fii nga xam ne tey mooy Daaru Xafoor fii bu ñu tuddee Daaru Xafoor nag xel yëpp dem ci maam Saliou Fall di rakki maam Cheikh Ibrahima Fall Babou Mouridina waaye tamit nekkoon léppam maam Saliou Fall nag tey moo tax ñu ñëw fii nga xam ne mooy tey Daaru Xafoor ñoom tamit ñuy taxawu ndogu yi nga xam ne ndigal li tamit mooy ndigal li nga xam ne rek moo wàccoon ci seen ci magam ju baax ja ngir di ko taxaw samedi yi waxtu wu jot ñuy taxaw liggéey boobu ñuy siyaar baax tey ñaanal Serigne Assane moom sëñ Modou Maam Fall mi nga xam ne tey moo fi toog jotaay maam Saliou Fall suñ borom yàggal ko fi loolu te wéral ko xam naa dinañ dugg ci biir léegi jëlee leen liggéey bi toppal leen liggéey bi nan lañ koy taxawoo waxtu wii ñi ngi ci waañ bi di taxawu waa liggéey bi comme niñ koy defee rek mbokki taalibe yi kër goo fi dem ci biir Daaru Xafoor ñi ngi jëfe ndigalul seen maam ju baax jooj di maam Saliou Fall kon dañuy ànd ak suñ caméraman ñu tàbbi ci biir xoolal leen liggéey bi toppal leen ko ba keroog ñu koy jébbal ki nga xamante ne tey moom mooy sëriñ bi tey kon ñu dugg ci biir xool liggéey bi jaajëf. La ilaha illallah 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 asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di siyaaraat bu baax a baax jërë ngeen jëf comme ni leen ko waxee woon léegi rek ci buntu bi ñoo ngi fii ci Daaru Xafoor waaye di dëkku maam Saliou Fall di rakki maam Cheikh Ibrahima Fall Babou Mouridina ñu ñëwoon tey nag ci liggéey bi nga xam ne maam Saliou daan na ko taxawu mu jóge fi njaboot gi di ko taxawu waaye tamit ànd ceeg jëwriñam ji nga xam ne tey mooy xalifaam di ñaan suñu borom yàggal ko te wéral ko muy Serigne Assane Fall moom suñ Modou Maam Fall di xalifaam maam Saliou Fall suñ borom yàggal ko loolu te wéral ko loolu moo ñu indi ci biir kër gi ñu fas yéene xam tuuti rek taxawaayu liggéey bi nga xam ne njabootu maam Saliou Fall ñu ngi koy taxawu ñu fekk fi Serigne Laat mi nga xam ne moo yor kàddug Serigne bi ñu di ko siyaar bu baax waxtu wu jot ñu ko fi fekk mu di ñu leeral liggéey bi nga xam ne moom la sëriñ bi taxaw ba mu agsi fii tey mu mel ne sax liggéey bi dañ cee bàyyi xel bu baax a baax ak yokkute goo xam ne am na ci bu baax a baax sëriñ bi ñu ngi lay nuyu baax di la ziar ñu teew fii tey ngir fas yéene nemmeeku liggéey bu maam Saliou Fall ci ndogo yi rawatina bis bi nga xam ne mën naa jàpp ne xëy na bis bu mujj la ci weeru koor gi ci samedi yi ñu di la ci ziar bu baax di la laaj taxawaay boobu. jërëjëf Ndaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. naa bu ñu sante yàlla ñu ngi julli ci yonente mu tedd bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam di sant Cheikhuna Ahmadul Khadim suñu yaakaari àdduna ak àlaxira
di jaajëfal sunu maam Cheikh Ibra Fall Lamp Baal Mouridina di sant suñu maam Sali Fall borom pàkk bii ñu nekk di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha suñu borom yàggal ko fi te wéral ko noonu it la ñu koy ñaanale suñu am di xadi suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko di ko ñaanal rakkam ji di jëwriñam nekkal ko fii ci Daaru Xafoor di Serigne Assane moom sëñ Modou Maam di xalifa maam Saliou suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko di ko ñaanal mboolem jullit yi di ñaan it ci yàlla ci barke Cheikh na Ahmadul Xadim àdduna bi suñu borom def fi jàmm ak i xéewal te di leen jaajëfal bu baax it nag ci seen jéego yi ngeen jéego ba ñëw fii loolu ak cant la ak yokkute yàlla na suñu borom defal seen bëgg li ngeen bëgg lépp sama defal ko kàttan Cheikh Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra Fall barke maam Saliou su ma déggee day mel ni ci wàllu ndog yi lu ca jëm mu mel ni ndog yi la cosaan la boo xam ni mi ngi bàyyi ko ci ndigal Cheikh na Ahmadul Xadim wàcc ci jëwriñam ja maam Cheikh Ibra Fall Lambal Mouridina looleet noonu la wàcc ba ci rakkam ju baax ja di maam Sali Fall ñu bokk nekkoon fii ci ay jamono daan liggéey bi di ko jëbal Cheikhul Xadim loolu yaakaar naa murid yëpp ak ku man di doon war ngaa xam li nga xam ne mooy cosaan ndogu yi ba fi ko baax ki Cheikh Serigne Saliou bàyyi ko ndog yi day wëy ci ñi nga xam ne ñoo ko fuut woon di ay doomam ñu di ko def ba ci Serigne Dame Saliou mi nga xam ne moo mujj doon doomi maam Saliou ci gi fi mujj mu di ko def mu mel ni nag boo xoolee dafa am loo xam ne ci ku baax ki Cheikhuna Ahmadul Xadim ñi ko fi wutu doon juróomi xalifa yoo xam ni ñoo ko fi wutu noonu it la ci boo demee ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall it noonu la fa demee juróomi xalifa ñoo ko wutu soo dikkee fii ci Daaru Xafoor it noonu la demee juróomi xalifa ñoo ko fi wutu di def ndigal yooyu nga xam ne seen way juróo bàyyil na leen fi muy ndogu yi nag nam naan amee wuute na ak ni muy amee léegi ndax àdduna moo toll foofu te it xam nañu ñi fi jiitu woon seen pësteef ak seen yéene ak bëgg Seexul Xaddim dañ leen cay roy waaye duñ leen ca dab waaye jamono nag moo àgg foo xam ni xañ na nam li ndogu ya daan demee ak ni muy demee léegi waroo am na ca mu mel ni fukki ndab ak ñaar lañ ko daan def dugal ko ci ab taxi mbaar ak benn super noonu la daan demee ci suñu wayjur ñu daan ko def di ko togg di ko yóbbu ku fi nekkal Cheikhul Khadim àdduna nag day dox ba ci mujjantalu Baye Ndam Saliou ba ci sëñ Abdou Ndakaaru sax mën naa wax ni ndog yi ak coppite mi ngi ciy am waaye fii mu àgg nag ci toogaayu sëñ Assane Modou Ma mi nga xam ne mooy sët bi njëkk a toog toogaayu maam Saliou ndog yi àgg na ci foo xam ni kawe na lool loolu sabab ba mooy ñi nga xam ne bokk nañu ak moom Serigne Saliou di ay rakam ànd nañu ak moom ci liggéey bi la ca dolli ko mooy cheikh yi nga xam ne Serigne maam Saliou Fall bàyyi woon na ko fi ànd nañoo moom ñoom liggéey bi kenn ku ci nekk nga ci def liggéey bu am solo liggéey bu kawe lool liggéey bu takku boo xam ni àdd nañ ci ak yéene ak pasteef ngir jëfee liggéey boobee nga xam ne seen maam bàyyi woon na ko fi mooy Serigne Saliou àndoon ko ak magam ju baax ja maam Cheikh Ibrahima Fall fas yéene lu liggéey boobee du àgg suuf mukk foofu day ko gën di kawe rek foofet fa la ñu toll fa la ñu nekk sëriñ bi nag day wax ne di ko santaane waxtu bu nekk mooy liggéey boo xamante ni bii ci ñu baax ñoo ñee la jógee di jëm ko Sëriñ Tuubaa la ca jiitu mooy ay ab yar la ca topp mooy ay teggin ak sell ak sellal ndax liggéey bi jógee kër Cheikh Ibra muy kër maam Saliou jëm ko Sëriñ Tuubaa la ca jiitu mooy ab sell ndax kenn ku ne xam na ni la fa dekk ab yar moo koy may ak i teggin ak bëgg lu baax te di ko jëfi sëñ bi waxtu bu nekk saa su ne santaane boobu lay joxe di soññi boppam it saa su ne di wax ni ab Baye Fall képp koo xamante ne bi yàlla suñu borom dogal da nga doon Baye Fall te muy doon lu dëggu ci yow soo ko yombalee naroo jaar ca yoon wa ndax kenn ku ne xam na ne Baye Fall yombut ci boo jaaree ca yoon wa ndax barki démb rek maa ngi koy wax fanweeri fan ci weeru koor fanweeri fan suñu borom santaane ñu di ko woor suñu borom it wëlbati ko teggil ñu ci baaxu Cheikh na Ahmadul Xadim koor googee waaye bañ ñu ko teggileet am na lu ñu tegal muy ndogu yi nga xam ne ñu ngi koy def kon war nañ cee bàyyi xel bu baax te di ci góorgóorlu di ko jëfee ni ko sëñ bi santaane bañ a denc suñu alal ci lenn loo xamante ne bi luy xaar ëllëg la ca ndigalu sëñ bi taxaw
sëñ bi daa wax ni waxtu wu nekk nañuy bàyyi xel ci ndigal yi nga xam ne moo jógee kër Serigne Touba di jëm si kër Cheikh Ibra te buñ nee kër Cheikh Ibra Fall mooy kër Serigne Saliou Fall ñu di ci góorgóorlu lépp lu ñu man te di ko jaajëfe te di ko jëfe waaw ñu ciy góorgóorlu lépp loo xamante ne bi lu ñu man lu ñu jëf ju mat sëkk joo xam ni ju ànd ak yéene lay doon ngir bëgg liggéey bi saa su nekk ñu am ci ngërëm ndax kuy liggéey sëñ Tuubaa kat ngërëm a tax nga di ko def ndax ngërëm it ci la lépp nekk la koy maye nag mooy nekk ci ndigal te moytu ay tere tey góorgóorlu bu baax a baax a baax ndax Baay Faal saa su ne dañ koy wax di ko soññee suñuy kàddu loolu daf waxtu nekk dañ koy wax muy nañ bàyyi ndigal nañ bàyyi xel ndigal yi nga xam ne moo ngi jógee ko sëñ Tuubaa di tàbbisi ci ñun loolu moo ñu fi bàyyi mooy suñu liggéey ndax kat li suñu borom santaane bari na lool waaye dafa mel ni gantuuñu ko bañuñu ko nangu nañ ko waaye dañu ko teggil waaye bañu ko teggile am na lu ñu tegal loo xam ne moo dox suñu diggante ak loola kon loolu nañ ci góorgóorlu bu baax a baax lii ñu nekk nag tey di ko dundal muy ndogu yi lenn la ca waaw ndax kenn ku ne xam na ni weeru koor ponk la ci diine bu am solo waaye nag teggal nañ ñu ko nag tegal ñu loo xam ne wuutu na loolee kon nañ ci góorgóorlu bu baax di ko sellal ba am ci ngërëm ndax mooy tax kat ñu am ca lañ bëgg jërëjëf ñi ngi leen di sant bu baax ci teewaay bi te di leen gërëm ndax yéen amuñu seen fay ndax li nga xam ne moo tax amuñu seen fay mooy lii nga xam ne yéen a ngi koy jël di ko jot li ba àdduna bépp mën cee jot sul woon ak yéen a danañ ci lot kon danañ ci lot lool te xaj na murit ba nga xam ni sori na te bëgg naa xam liggéey bi fa mu toll bëgg naa xam dëgg-dëgg sëriñ bi nan la ñuy doxee jëm ci ngir mën caa àgg loolee yéen ñuy dimbali ba liggéey boobu ñu mën caa àgg kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax li leen ñaan yàlla na yàlla guddal seen fal te wéral leen barke seen liggéey bii ngeen nekk ba mu àgg ci foo xam ne kawe na sol njort wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërë ngeen jëf mbokk yi ba léegi rek ñoo ngi fii ci Daaru Xafoor fii ci ndogo yi di leen toppal liggéey bi nga xam ne njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina ñi ngi koy liggéey ci weeru koor gi ñu dugg ci waañ wi tàbbi fii nga xam ne tamit mooy waañu Soxna Fall Jëgg mi nga xam ne moo daan taxawu liggéey bu rëy bi nga xam ne yàgg nañ ko bàyyee xel bu baax a baax waaye tamit mu nekk liggéey boo xam ne bi mu fi jugee bàyyi koog njaboot gi ñuy taxawu liggéey boobu muy super bi nga xam ne wax nañ ne taarix la ci jamonoy maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina di fukki bool ak ñaar ak super bi tey ji nag moo tax ñu dugg fii ci biir roq bi xool liggéey bi niñ koy taxawoo njaboot gaa ngi ni Soxna Faat Sall njabootu ko Soxna Fall Jëgg gépp rek ak taalibe yi ñoom ñëpp gis ngeen fi mu toll nii léegi tey incha allah rabbi ñu war a yóbbu super bi ci mbaar mi sëriñ bi soxna si jox la kàddu gi ngir nga leeral liggéey bi nga xam ne yéen a ko ànd nan ngeen taxawee super bi nga xam ne suñu maam ju baax ja moo ko daan taxawu muy Soxna Fall Jëgg di ñaan suñu borom dolli ay leeram ak i ngërëmam foofa ca wetu maamam maam Cheikh Ibrahima Fall maam Saliou Fall. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah. ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi ñu ngi sant Sëñ Tuubaa ak Cheikh Fall di gërëm Sëñ Saliou Fall bu baax di ñaanal suñu bàjjen ba Soxna Fall Jëgg yàlla na yàlla yokki leeram di ñaanal Sëñ Amdi Xadi Fall sama borom defal ko taxawaay bu dëgër di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool ni nga ko tàmbalee rek foofu rek la wax ji kàddu yi mën naa bañ a sori képp koo xam ne ni weeru koor feeñ ne sam xel dina dem ci ndogu bu sam xel demee ci ndogu sam xel dina dem ci Baay Faal bu sam xel demee ci Baay Faal sam xel dem ci joxe ñam lii nag moom taarix bi rek mooy fi nga tàmbalee lim bool bi la woon bii moo ko mottali woon mooy super bi nag moom maam Cheikh Fall moo ko sasoon ber ko muy ndab lu jëm ci fii Sëñ Tuubaa bii nag fii ci Daaru Xafoor moom lañ jagleel suñu bàjjen Soxna Fall Jëgg ñu koy togg fii ci wàññam wi bokk koog njabootam gi fi nekk gépp di ko fi def at mu jot ba bii jàpp na ni mooy mujj gi samedi gu ñuy togg ci weer wi fas yéene koo jébali ki nga xam ne moo fi Cheikh Mamadou Mountakha di fi xalifa Sëriñ Tuubaa di la wax ne ku baax baax na waaye dem bàyyi ku baax dafa baax lii boo gisee muy dox ba agsi ba fii bàyyi Soxna Fall Jëgg mi borom super bi di borom waañ wi moo baax waaye daa dem ba fee ñu baax muy taawam bu góor bi fii nekkoon léegi Sëriñ Aliou Badara Baro ak Soxna Fall Sall si muy ma toogal ak ñii nga xam ne ñëpp ci njaboot gi la ba ci man mii di wax ak yow ba ci yow mi toog sa ki nga bokk yéen ji nga xam ne nii maanaam moom lañ ci am ñun ñoo ngi ñaan ci kattanu yàlla maa ngi yoon doole Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Fall ñu fasal ci Sëriñ Aliou Badara mii sa borom yàlla guddal fanam yi lool ndax lu mu fi gën a yàgg njabootu ndeyam gi ñi fi bàyyi ñi ko dénk dara du ci ruus dara du ci yàng dara du ci mejj te taxawaay boobu la taxaw bu fi ndeyam jógee léegi
لا إله إلا الله مصطفى لا إله إلا الله لا إله إلا الله مصطفى لا إله إلا الله لا إله إلا الله نعم لا إله إلا الله لا إله إلا الله نعم لا إله إلا الله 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 نعم لا إله إلا الله لا إله إلا الله مصطفى لا إله إلا الله لا إله إلا الله مصطفى لا إله إلا الله لا إله إلا الله نعم لا إله إلا الله لا إله إلا الله نعم لا إله إلا الله لا إله إلا الله نعم لا إله إلا الله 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 sant mbooloo mi mépp waaye mi ngi ciy jiital magam ju baax ji sëriñ Assane Fall tey jii nag di ndogo yi nga xamante ne bii yaakaar nañ ne at mii moo ci mujj kon kàddu yi cant lay doon ak i ngërëm loolu nag bu jibee cib taalibe di liggéey ba sëriñ bi ne ko jaajëf loole ab soññ lay doon ci moom sëriñ bi mi ngi leen di nuyu di jiital ci mbokki boppam yi mbokki seexam yi mbokki taalib yi yépp ñu ngi leen nuyu di leen sant di leen gërëm ci teewaay bi ak jëf ju rafet ji waaye muy soññ boppam rek di leen soññ ne lu baax boom muy weer wi ak weer wa ci topp ak yépp rek nit ki moom bu jógee ngir lu baax rek loolee na ko wéyal rawatina nag liggéeyal sëriñ Touba ab taalibe liggéeyal sëriñ Touba du ko wàcc mukk rawatina Baay Faal kon nan leen gën a góorgóorluwaat te jaajuwaat te laxasaayuwaat ngir gën a liggéeyal sëñ Touba ndax liggéeyal sëñ Touba rek moo fi nekk moom la fi maam yi nekke woon moom la fi bàyyi nekke woon te jiit moom lañ fiy nekke liggéeyal sëñ Touba mooy suñ njëriñ tey mooy suñ njëriñ ëllëg kon nag buñ ko liggéeyee ba agsi fii sëriñ bi mi ngi sant ñim ko seqal muy ñi nga xamante ne bii dañoo jotaayoo seen jotaayu waajur muy xalifa yi nga xamante ne bii ñooy doomi maam Saaliw yi sëriñ bi mi ngi leen sant bu baax a baax mi ngi leen di gërëm waaye mi ngi santit ñi nga xamante ne bii dañoo jotaayoo seen jotaayu waajur seen jotaayu maam muy seex yi
noo ngi leen di sant bu baax a baax ak ñi ñu àndal ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw ñi ngi leen koy sant ñi ngi leen sant di leen gërëm la ci dolli ko moo di ne sëriñ bi ne nan leen gën a góorgóorlu ci nii ñuy demee ndax liggéey bu toll nii liggéey bu màggee nii ñu teg ko say loxo ne la yottal ma ko sëñ Touba ah liggéey bu rëy la de kon nag nan ko fooggaat bu baax a baax a baax amuk dal ànd ak yar ànd ak teggin ndax ku ne xam na ne Baay Faal yii day moom la sëriñ Touba dénk war may Touba kon lu rafet lu ne ab yar teggin lu teey lu nekk fii lañ ko war a gisee ndax ku war a wane yoon waruñu laa xeeb ci benn jotaay kon nag sëriñ bi ngi sant ci li weesu ak lii ñu nekk lépp sëriñ bi mi ngi sant rafet na lool waaye mi ngi leen di ñaanal yàlla nañ ko man ay déwéni déwén te kenn ku ci nekk la nga xamante ne bi yéene nga ko fii la nga yéene yàlla na la ko sax borom defal aaji joo mën a andil aaji ju mu mën a doon sëriñ bee ëpp loolu yàlla na ko saafara. santit borom pàkk bu sell bii ñu nekk maam Salif Fall borom Daaru Xudoos di ñaanal Cheikh Ahmadou Mountakha mu yàgg fi te wér di ko ñaanal sëñ Amdi Xadi mu yàgg fi te wér di ko ñaanal sëñ Assane Moodu maam xalifa maam Salif Fall mii ñuy liggéeyal mu yàgg fi te wér ak njabootu maam Salif Fall. sëñ mi dafa wax ne nañ ko jotali ak cant ndax nit ki bu liggéeyee ba liggéey ba àgg jot na ñu sant leen gërëm leen sëñ bi dafa wax ne sant gii mu leen di sant ak gërëm gii mu leen di sant la ko waral mooy dafa bëgg ngeen xam ni rek seenub liggéey gis na ko moo waral cant gi waaye defalu leen ko dara ki ngeen liggéeyal seen bopp ngeen liggéeyal ndax maam Salif Fall ngeen liggéeyal mu koy di ko jébbal sëriñam ba Cheikh Ahmadoul Khadim kon seen bopp ngeen di liggéeyal moo waral cant gi ndax nit ki buy liggéey di def lu baax ba egsi fii yoon la nga sant ko nga gërëm ko sëñ bi xam ne li ngeen fi def ci liggéey bi ak ni mu kawee teg na ci bëtam dara ump ko ci lépp yëg na ko kon sëñ baa ngi leen sant mu ngi leen di ñaanal liggéey murit nag di Baay Faal amul wàcc ndax mën nañ fee jóge tey nii ndog yi jeexe suba ñuy jot beneen ndigal te su boobaat dañ cay nekk rek ndax bër ko dem boo njaay leen génn ci màggalu Daaru Xudoos te addi yi it mi ngi ñëw dañ koy waajal kon loolu nañ ci bàyyi xel sëñ bi daal mi nga xam ne li tàmbalee ci waa kër sëñ Mut Salif Fall ba ci waa kër Baye Ndam Saliou sëñ bi sant na leen gërëm leen di sant waa kër bàjjen Soxna Fall jëgg ak bàjjen Jee ak mbooleen njabootu maam Saliou mbooleen seexe nag bawut kenn ndax ndog yi nii mu toll ak fii mu àgg seenub liggéey la bu doon moom mi képp du fa yàgg kon seeni jëf ngeen jël lépp ñëw jébbal ko ngir liggéeyal sëñ Saliou Fall seen maam kon sëñ bi mi ngi leen di sant mi ngi leen di gërëm mi ngi leen di ñaanal jàmm ndax waa kër sëñ Mut Saliou yee toog bërki dem boo njaay fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor bii la ñu jël seen i ndogu dajale ko yóbbu ko Cheikh Moustapha Ndiagne te teewul ñi ngi àndaat ak ñun liggéey bi te mënuñ leen ci dara waa kër sëñ Mourou Anta Fall soo demee Touba seen ndog yi bis bu set ñaga ca amul benn bis bu ñuy jëndal te taxul ñu raw leen fii dara lu tol fatal ay ni ndax ñi ngi ànd ak ñoom liggéey bi di ko liggéey kon nañ fasaat suñu ndigg góorgóorluwaat xam ni liggéeyal yàlla képp moo fi des liggéeyal yàlla nag mooy liggéeyal Serigne Touba liggéey bi ñuy liggéeyal Serigne Touba nag dafa am fu ñu koy jaar muy ci sëñ Saliou Fall muy sëñ Assane Modou Maam mii fi nekkal fi maam Saliou Fall lu ci waay def lu mu kawe lu mu rëy sëñ bi teg na ci bëtam waaye da nga xam ne sa bopp képp nga ko liggéeyal ndax ëllëg yow mal xiyaam boo tëddee da nga bëgg ku la fa ram te boobaa sëñ Saliou Fall mi ñu joxoon suñu bopp di ko liggéeyal moom nañ fay sàkku ndimbalam kon luñ ko liggéeyal doyut nañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax yàlla nañ fi daje déwén kenn bañ a manqué ku fi indi jàngoro yàlla na ko yàlla saafara ku fi indi jafe-jafe yàlla na ko suñu borom saafara sëriñ waa daan sugu ab yóbbanteeb extra fii ci man nee na mi ngi sant mboolem njabootu sëñ Saliou Fall di sant maamum sëñ Saliou ndax fee mu toog fay toog fa toogaayu sëñ jéeri waa daan sëñ Saliou Fall ndax moom la liggéeyal te wóor na ko ne amul nattat bi tey bu demee ba doon sëñ jéeri rek maam Saliou Fall tax jaarale ko ci maamum sëñ Mour Fall Saliou ak way juróom soxna Daba Fall moom sëñ Saliou Fall kon sëñ sugut sant na leen gërëm na leen mi ngi ñaanal ñëpp jàmm ni leen ko sëñ bi ñaanale wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. maam Cheikh Bali Jibal la ilaha illallah la ilaha illallah
maam Seex doole jirbal ak bite la ilaha illallah Mustafa la ilaha illallah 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 Mustafa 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 la ilaha illallah la ilaha illallah maam Seex la ilaha illallah la ilaha illallah Mustafa la ilaha illallah la ilaha illallah Mustafa la ilaha illallah la ilaha illallah Mustafa la ilaha illallah la ilaha illallah maam Seex la ilaha illallah أكرم بربك أفادي ليلا لقربي مع البلاء